bi di rappeler ni ñu ci bari dañ ko war a woor wala ñu ci bari jullit yu bari dañuy recommander ñu koy woor actuellement nii nag tey wala ren ci ñaari année yi situation oblige Pierre war ñu la xew fële ca voilà mi ngi noonu ñi ngay gis fële ca Makkatal Mukarrama nekk na situation boo xamante ne heure bi daana fekk mu fees dell pèlerins yi nekk fa di def lii di taxawaayu Arafat noonu lañ ko duppee mu nekk loo xamante ni voilà bokk na ci pilier de l'islam mais surtout jamono ji mu tombeek jamono mbas ñaari at yoo xamante ni voilà dañ ko tëj pour ñenn ñi actuellement nii benn quota ultra limité lañ fa def moom foofu ca Makkatal Mukarrama waaye ñu via les réseaux sociaux internet yi actuellement nii lépp la fay xew ñu ci bari ñu ngi koy partagé mi ngi jàll ci réseaux sociaux yi di fàttali ak yeesal ak ñaan ci jullit yëpp waaw mbas mi jóge fi ndaxte doy na waar fi mu ne nii tey ci suba yéen fii ci télévision Futurs Médias yéen a ngi àndoon nag oustaz Assane mi ñu doon fàttali bu baax comme ni ñu koy defee saa su ne ak desk religieux yi nga xamante ni dañuy gindi bu baax ci taxawaayu bés bi solos bi mais surtout ci li ñu jëm di tabaski jaajëf. loolu actuellement moo xew fële ca Makkatal Mukarrama image yi nag ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi donte ren nombre bi dañ ko limité mi ngi noonu. leneen li actualité lay doon mbirum réseaux sociaux yeeg internet waaye site d'information bu groupe Futurs Médias IGFM miin ngeen ay actualité yu wér te wóor la rawatina fii ñu jamono toll nii ci Covid bi lépp loo xamante ne ay actualité mën ngeen ko am ci www.igfm.sn comme ni ngeen ko gisee nii waaw mbirum Covid bi nag yëngal na àddina yëngal na Sénégal surtout ci jamono ji nga xam ñi ngi waxu troisième vague ñëpp a ngi ci yëy yàb bi donc ñuy fàttaliwaat encore une fois nañu gën a respecter mesures barrières yi ku nekk jël say responsabilités ndaxte situation bi dafa compliqué tey donte li ñu am ci lim moo gën a wàññeeku par rapport ak li ñu amoon ci ay bés yi ñu génn ndaxte ay bés yi ñu génn moom situation bi dafa tiitaloon ñu ci bari mais tey ñi ngi am 575 cas waaye am nañu juróom-ñaari bakken yoo xam ne dañoo rot maanaam mu nekk ay décès ci mbirum Covid bi information yi leen ci mën a yu ngeen ci mën a am mën ngeen koo am ci www.igfm.sn internet nag ak réseaux sociaux moo xew fi mu ne nii moo nekk na lu gën a fés lii laa bëggoon ñu ubbee ko sax ndax fi mu ne nii ñëpp moom la ñuy partagé tabaski bi rawatina ñii nga xam ne ci cortège président bi lañ toll di ci wax di ko fàttali mbirum tabaski bi ñu dégtal leen ko. tabaski bi tabaski bi tabaski bi tabaski bi président tabaski bi tabaski bi tabaski bi amuñu xar kooku de baatu Pierre Da Silva la ci ginnaaw di fàttali président tabaski bi tabaski jaaxal ñëpp fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi fàtt mais bu leen fàtte ni après tabaski am na te yàlla tegul kenn lu mu mënul yi fàttali ñu def li ñu mën rek ñu yem ci loolu waaye ci réseaux sociaux yi fi mu ne nii moom pression bi borom kër yi moom la ñuy gën a yëg fi mu ne nii mbirum xar ak lay ànd ak tabaski ñuy ñaan yàlla ñu yóbbu ñu ci jàmm ñu fete ko ci jàmm. bu ñu jógee ci loolu leneen lu def buzz diggante démb ak tey mi ngi nii mbirum football la xam nga Sénégal dañ ko invité woon ci benn tournoi fële ca mu tournoi boobu ñu tuddee COSAFA Cup waaw foofu ca Afrique du Sud lañ ko doon amale Sénégal nag góorgóorlu woon dem ba final doon ci dox ci digganteem ak Afrique du Sud final bu am solo donte gaynde dañ ko mujj ñàkk par tir au but waaye image bi nga xamante ni moo def buzz wër ci réseaux sociaux yi wër àddina mooy image bi ki nga xamante ni mooy coach bu équipe nationale bu Sénégal bi demoon ca tournoi boobu di Joseph Koto dañ ko gis ca tribune ba muy sotti loo xamante ni ñu ne ñenn ñi dañ ne du ndox ndaxte lu ñuul la moom ci boppam nag yéey na ci yàbbi ndaxte image bi wër na àddina diggante démb ak tey ci réseaux sociaux yi acca. Maybe he doesn't know that. Rien du tout, c'est de l'eau de l'Afrique du Sud. C'est tout simplement ça, on verse de l'eau, il n'y a rien du tout. Moi, je ne pense pas qu'il y ait quoi que ce soit pour ça. Donc, les gens, ils veulent vraiment voir des choses vraiment qui n'existent pas. Nous, c'est le match, c'est le football. Vous avez vu, depuis le début jusqu'à présent, l'équipe produit un très bon football. C'est tout, il n'y a rien d'autre. La bouteille d'eau, je bois d'eau, je peux verser l'eau, il n'y a rien d'autre. Bon, mais vraiment, moi, je pense que ça a été un bon tournoi et nos jeunes se sont très... voilà mi ngi noonu moom nee na ndoxu Afrique du Sud la
loolu de l'Afrique du Sud ñenn ñi donte liñ ci gën a fës comme ay commentaire bari na ñenn ñi ne nañ baaxoon nañ di ko def na saa su ne dañ koy gis muy def ñu ni mel yooyu nag commentaire internautes yi la ku nekk ak ci yéey yàbbi image bi ngeen gis sànq nag moo lëmbee àddina fi mu ne nii wala ci Sénégal ci réseaux sociaux yi mooy lii nga xamante ni gis naa ni tey ci observateur bi moom ci boppam def na benn interview benn élève moo ko agressé mu nekk image yi nga xam ni baaxoo ñu di ko gis ci réew mi ay image mujj gi mu mel ne challenge la waaye challenge bi nekkul challenge bu baax ndaxte fi mu ne nii élèves bi bu ñu leen ne wala bu ñuy feete mun nañ ko jàppee noonu ne année bu jeex la ku nekk nga koy def fi mu ne nii ak defin bu doy waar ba parents yëpp tiit mën nañ leen dégtal li nga xamante ni gis nañ ko ci réseaux sociaux yi diggante Kër Massar la xew Matam ak professeur bi nga xam ne agressé nañ ko mu nekk na ñëpp a ngi koy partage ci réseaux sociaux yi ku nekk di ko ñaawlu nekkul image bi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a gis ci école sénégalaise ñu dégtal leen ko. ginnaaw bi ma seetloo ci réew mi ne ren njàngale mi bëri na ay gone yu jóg dal ci école ay jàngalekat dóor leen mbaa ñu gaañ leen mbaa ñu tëj leen ci ay école bu ñu àggee foofu war a taxawaat nag laajaat suñu bopp fan lañ jëm rawatina bu ñu demee ba école tëj ay gone nekk ca daara ja ñuy jàngee école ba ñuy jàngee dem defuñu lenn lu dul yàq barab yi ñu doon jàngee te dara xewut kenn tooñu leen. loolu nag bu amee te ñun waajur yi jóguñu ñun waajur yi jàppuñu suñu loxo doom delloo ko fa mu ko defee wax ak moom ñun ñi nga xam ne ñoo yor barab yi jóguñu wax ñun ñi nga xam ne ñoo yor ministère yi ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg a yor réew mi ñun ñëpp jóguñu wax artu xale yi delloo leen ci sago def naa ne dina am foo xam ne fañ jëm baaxut nanu dalaat ñun ñëpp ñu taxawaat. def naa ne bu nu àggee fii nag xam-xam tumuranke na alal jiitu na sago tuxu na te def naa ne jot na ñun ñëpp ñu taxawaat waxaat ak suñu doom yi am yoo xam ne bu nu ko defee waruñoo ñemee ñëw ci kër gi am na loo xam ne bu ko gën a defee warta ñemee ñibbi. voilà mu nekk professeur Massamba ndaxte yëf yi dafa jaaxal ñëpp ba ñun ñu bëggoon mu defal ñu ab vidéo donte chaque jour moom ci boppam pardon professeur day wax ci mbirum éducation mais surtout naka la ñuy gën a mën a ñaaxee wala yare sunu doom yi vidéo boobu nag mën nga ko gis ci chaîne YouTube am moom professeur Massamba di sunu wayjur di sunu kilifa mais conseil yu am solo la ci image yi nga xam ne gis nañ ko fi mu ne nii xale yi def ko challenge ci réseaux sociaux yi. ñëpp di ko partagé diggante li xewoon Hann ak li xewoon Kër Massar la xew ci yeneen région fi mu ne nii wala yeneen i dëkk jaaxal parents yi ndaxte xale yi léegi neneen la ñuy féetee wala mënuñ ko wax célébrer seen fin d'année bu leen jàppee ni école bi tëj na nu leen neex la ñuy def fi mu ne nii nag challenge bi ñu jël ba ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi nekk na lu ñaaw ba ñëpp di ko ñaawlu. moo taxoon ñu seqoon ak waxtaan ak professeur Massamba Gueye ngeen miin ko mais surtout xam-xamam màcc lool ci mbirum fi mu ne nii wax ak ndaw ñi gën leen a ñaax mais surtout sénégalais yëpp di ko bàyyi xel ci ay kàddoom yu rafet ci nim ñu gën a mën a jooyante ci yenn situation yi nga xamante ni moom lañ def fi mu ne nii nag xaw nañu jaaxal ñenn ci parents yi waaye. am na yeneen i image yoo xam ne ñu ngi koy partagé yi tamit ñun tamit ñu gisoon ne war nañ ko war a mën a wan téléspectateurs yi internautes yi ñoom donte ñu ngi koy partagé ñii bu ñuy sargal ñii bu ñuy sànni xeer wala mën a agressé seen ay professeurs ñeneen ñi ngi sargal seen ay professeurs ñoom ci seen anam bu rafet kii ma nga xewee ca école lycée Serigne Babacar Sy bu Tivaouane ñoom dañoo sargal seen professeur ci fin d'année bi ñu dégtal leen élément bi. voilà mi ngi noonu ñii benn professeur la bu nekk ca lycée Amadou Ndak Seck aussi ñoom tamit beneen anam lañ doon sargale seen professeur loolu am na solo du rek image yi nga xamante ni ñi ngi koy partagé fan yi yëpp ci réseaux sociaux yi donte lu am solo la image yooyu waaye ñëpp di ko partagé ñëpp di ko ñaawlu am na yeneen élèves yoo nga xam ne ñu ngi ciy profité ñoom di sargal seen ay professeurs ñoom tamit ñu gisoon ni war nañ ko mën a partagé ndoo ak yéen ci émission bi
li xew ci biir internet bi dafa yaatu nag te bari li ci xew yëpp dañuy dajale rek daal di tënk mais surtout li ci gën a am solo mooy jàngale leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yu ci bari nag yéen ñu ciy gindi ndaxte wax naa ko émission bi c'est interactif yu ci bari ay commentaires yeeg messages yi yéen ñu ciy taggee ci réseaux sociaux yi hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram. min ngeen émission bi heure bu baax bi yéen ñu ko dëppee moo taxit yu ci bari yu ñuy partagé yéen ñii yéen ñu koy jàllaleel ci réseaux sociaux yi équipe bi nekk ci ginnaaw daal di koy taataan daal di koy jaajëfal. remercier encore une fois kii di Djily CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi moom mooy sponsor officiel émission bi rawatina rubrique bii ñu jëm di questions yi yu ci bari nag internautes yi ci boppam ñooy proposer questions yi nga xam ne ñu ko fiy poser moo tax. ku ci nekk di joxe réponse parfois ñu choisir ci kenn wala ñaar yóbbu ko ci Djily CSB mu jox ko téléphone portable mooy comme yi ngeen di gis nii ay gadget téléphone yii nga xam dina leen soxal moom Djily ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi min ngeen numéro téléphone am xam ngeen ko mooy seule boutique boo xam ni Samsung la dañ ko certifié authentifié ko téléphone portable Samsung yu am solo lay joxe. waaw moo tax it internet yi min nañ ku ci nekk danaan léegi hashtag bi yóbbu ma ci Djily la ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi di ko jaajëfal. am na question bu ñu fi bàyyi woon benn image cachée gis naa ni ñu ko trouvé bari na semaine dernière am na benn image cachée bu ñu fi bàyyi woon nëbb nit ki voilà mi ngi nii miin ngeen kanam gi wala xale yi xamuñu ko sax mën nañ ko wax noonu kii sunu yaay la Elisabeth Ndiaye ma nga nekk RTS année yu jiitu yee journal télévisé mag ñi ñoo koy gën a miin waaye du xale yi 2000 yi mi ngi noonu réaction yi ci bari gis nañ ko muy Facebook Twitter wala Instagram moom la ñu nëbboon image am. doon leen laaj kan moo nekk ci ginnaaw image bi gis nañ ñu ci bari joxe nañ réponse waaye tamit ñi ko faussé bari nañ moo tax dañ leen di joxaat ngeen am possibilité réagir ci beneen question boo xam dañ koy nëbb mi ngi nii wax leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi miin ngeen hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram actuellement yéen maa ngi jàkkaarloog Facebook live voilà équipe bi ci ginnaaw ñoom da ci bokkaale ndax dañoo bëgg ci xaru tabaski yu Djily yi ndax nee nañ Djily day may xaru tabaski Pierre Da Silva kan moo nekk ci ginnaaw image bi waxal boo ko trouvé léegi am nga xar jaxase nga ko du moom xaar ma lire quelques commentaires yu internet notes yi am na ñu commencé joxe seen réponse de waaw maa ngi xaar ba ci kanam peut-être ñu choisir kenn yenn internet nee nañ au-delà de téléphone Djily daf leen war a jox xar waaw contexte bi la li ko waral mooy tabaski bii ñu jëm di leen ñaanal ñu yegg ci jàmm feete ko ci jàmm ñëpp am loo tabaski ñëpp rek am lu ñu tabaski loolu moom lu am solo la mi ngi noonu wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram commentaire leen même bu émission bi jeexee am ngeen possibilité joxe seen ay réponses bu ci kanamee peut-être équipe bi ci ginnaaw mën na choisir kenn yóbbu ko ci Djily CSB jaajëf. am na beneen jeu voilà bii nag moom ñu ne ban clé moo koy tijji bu njëkk bi la première bi la wala deuxième wala troisième xool leen bu baax bii nag dafa mel dafa compliqué nag man nag ci bii sax laa mën a choisir ñu yóbbu ko ci Djily mu may ko xaru tabaski pourquoi pas joxe leen seen ay réponses mi ngi noonu rubrique boobu nag yéen ñu koy jagleel wala yéen ñu nag yéen ñoo koy partagé ndoo ensemble d'habitude yu ci bari yu ñuy posé fii wala yu ñuy partagé ndoo ak yéen internautes yi di leen jaajëfal yéen ñu koy jàllaleel jaajëfal leen. bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci mbirum li xew nag mbirum tabaskeek ak jafe-jafe àddina moo tax am na image yu ñu internautes yi partagé Pierre war leen image du jour yi ambulance yi nga xamante ni fi mu ne nii lépp a yeb mbirum tabaski la mais lii nag mu leer que ni du Sénégal lii ca Côte d'Ivoire la mais lii Sénégal la waaw chaque jour dañuy kaas naan amuñu tali yu baax amuñu fu baax lu ñu mën a gis mais bu ñu defaree ba pare après lu waay ñëw lu waay neex def fii nag ñenn ñi ci internet yi maa ngi gis ñuy bind naan xanaa amul ay policiers yu nekk foofu d'ailleurs ci mbirum policiers yooyu nañ ci ñëw ndaxte mbirum insécurité lii moo nekk ñaari image du jour mbirum insécurité bari na fi mu ne nii d'ailleurs ay page Facebook lañ gars yi créé di ci def ay page alerte ngir mën a alerter citoyens yi ci yenn zones yi nga xamante ne agression bi dafa bari. voilà Pierre insécurité bii nag surtout ci période bii nga xamante ni période tabaski la ñu ngi waaj ku nekk ngi voilà def say activité mais gis nga page alerte yi lu am solo la page yi yu bari nag ñu ngi ci
bàyyi xel di ko scruter rawatina ñu yor mbirum sécurité ñu ngi bàyyi xel page bi ndaxte gars yi bu ñu gisee fenn wala bu ñu déggee fenn fu am mbirum insécurité rek dañ koy daal di annoncé su ko defee citoyens yi comme que léegi ñu ci bari dañu connecté daal di moytu zone boobu mais lii page bi am na solo lii tamit njëriñu réseaux sociaux yi la wala yenn ci réseau social boo xam ne bu ci mel ni Facebook ñi koy jëfandikoo fii ci Sénégal bari na mais lii dina tax ñenn ñi di gën di moytu waaye tamit ñi nga xamante ni ñoo yor suñu sécurité di waa gendarmerie police ak yooyu di ci def seen liggéey bu am solo rawatina bërki démb fële ca Ouest Foire ci miiru aéroport bi noonu waa gendarmerie demoon nañ fa def fa liggéey bu am solo boo xamante ni tamit dañ leen ciy félicité ndaxte ñiy def ñaawteef ñi ngi fi ba tey te ñi ngi làqatu am na ci ñoo nga xamante ni vraiment ay autorités compétentes yi ñoom ñi ngi ciy liggéey di jéem a fexe leen jàpp yii tamit yu ñuy war di partager la ñuy xam ni ñi nga xamante ni ñooy gendarmerie police ñoom tamit ñi ngi def seen liggéey waaye lépp du mataleeku waaye donte am na ci yenn zone yi nga xamante ni toujours dañuy am jafe-jafe mbirum insécurité rawatina ci période tabaski bii ñu nekk lu am solo la jaajëfal la Pierre Da Silva ci réactivité bi réalisateur connecté jaajëfal internautes yi maa ñi ngi commentaire Sénégal du ma si avancé du ma sa avancé xam naa image bi la ñuy wax wanaat leen image bi Pierre moom la ñuy demandé nii fii ñuy jaay xar noonu dellu tuuti rek voilà mais ambulance bi du fii du Sénégal lii dañ ko partagé nii mais du Sénégal lii mooy Sénégal lii fii la suufu pont yi ñu defar yu bees yi yàggul yi nga xam ne ñu ngi ko defar Pikine voilà mi ngi noonu Pikine la ci suuf réalisateur bi mi ngi noonu lii nag ñu ci bari ñu ngi koy ñaawlu ku ci nekk ngi commentaire fi mu ne nii di joxe sa xalaat ci lii waaye lii tamit war nañ ci mën a jàppale au delà de autorité yeeg ñi sénégalais yi d'abord ku ci nekk da nga war a gën a bëgg sa bopp réew mi dafa am solo nekkuñu fi di joxe leçon de morale mais c'est juste parfois gën a ñaax population bi ñaax ndaw ñi surtout ak ñi nga xamante ni aussi ñooy partager image yu ni mel bëgg mu gën a rafet rek la jaajëfal leen. internet moo ni toll réseaux sociaux toll ko moo tax en temps réel la ñuy am information yépp ci mbirum insécurité boobu ci la ñuy des sax ndaxte kii def na témoignage am préciser que ni moom dañ ko agressé ci autoroute à péage bi ñu dégtal leen élément bi. góor gi. ma ne daf ma jam ñaari paaka. ñaari paaka la ma jam ñaari paaka la ma jam ma téye paaka bi. waaw mu ne ma génn xaalis wala ma rey la. waaw ma ne ko yor ma xaalis mu làmb sama poche ma yor ko xaalis ma jox mu làmbaat beneen bi ne ma jox ma. après mu jam la ñaari paaka. mu jam fii la ma jam. jam na kon fii ci autoroute bi. fii ci côté kii bi. Cambérène bi nii waaw léegi. non. ñaari paaka la ma jam. après am na keneen ku ñu jël saagam. jël na saaga moom. ah yow la jël sa saag. non non ñi nekkoon jootal. waaw jël na seen saag ak seen i portable yëpp. ma ne je peux avoir votre témoignage s'il vous plaît. Mais j'ai subi une agression ici, en descendant du rond-point du croisement Cambérène. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Deux gars armés. Avec de gros couteaux sont venus. Mais vous n'avez pas fermé votre vitre? Non, malheureusement, on ne prête pas attention. C'est la première fois que je vois ça. waaw léegi mi ngi noonu agression yu bari na waaye tamit téléphone portable yaa ngi fi gars yi ku ci dund lu ni mel la da ngay def sa vidéo partagé ko ñu vérifier ba mu leer daal di koy partagé ndoo ak yéen ngeen gis ko donte ci réseaux sociaux yi sax lay gën di gaawee waaye tamit baax na yi tamit ñuy fàttali autorités yeeg ñi nga xamante ni ñoo yor suñu sécurité que ni parfois yenn zones yi surtout ci jamono ji ñu toll ni waajal tabaski bi dafay xaw a doy waar ba ñoom nag ñi ngi def liggéey bu am solo di góorgóorlu bu baax a baax ndaxte parfois nga posté dara ñu ne la carrément kii mujj nañ ko jàpp ndaxte suñu statut yeeg ñëpp léegi information yi ñëpp a koy partagé ndoo li ci des kay mooy vérifier ko bu baax dinañ ci ñëw léegi sax d'ailleurs WhatsApp Pierre merci beaucoup mi ngi waaj lu am solo loo xam ne xam naa dina soxal ñu bari ñi koy utiliser dafa bari waaye ñoom fi ne ñi ngi testé benn application boo xam dañ ko boole bëgg a boole ci biir di nga xamante ni dina tax nga mën a envoyer message sans nga laal sa téléphone maanaam mën nga ko envoyer bu fekkee da nga yor beneen téléphone boo xam ne budul am na Android wala am na iOS wala am na application WhatsApp loolu nag ñu ngi koy waajal ci test yi lañ nekk nii xam naa loolu tamit bu ñëwee dina nekk beneen yëf ci mbirum innovation changement yi ak plateforme yi dinañ leen ko toppal indi leen ci ak mbirum am na leneen loo xam ne suba dinañ ci waxtaan ci mbirum données yeeg ak mbirum piratage yi ak benn application mën nañu wax ni wala réseau d'espionnage bu fële bu jàpp bi dox fële ca diggante Israël yeneen i dëkk ak ni ñu leen piraté dinañ ci ñëw suba incha allah actuellement nii ba nga xamante ne ay comptes yu bari téléphones yu bari dañ ko piraté mbirum Jacob bu Kassav
moo tax lépp lu ñuy jàllale ci réseaux sociaux yi nañ ko xam lii nag démb ak tey dañoo annoncé woon génnuk àddina Jacob mii nga xamante ni mi ngi nekk ci groupe Kassar donte loolu amul feebar na nag mi ngi ci coma waaye mi ngi dund ci réseaux sociaux yi nag ñëpp a ngi partagé annoncé ab génnuk àddinaam amul gannaaw ba lañ leen vérifier information yi ba yenn page yi nga xam ne certifié nañ ko njort nañ ni ay page yu crédible lañu ku ci nekk def nga post préciser que ni Jacob mi ngi dund dafa feebar waaw mi ngi nekk ci coma waaw waaye mi ngi dund ñi annoncé woon deewam dañoo yàkkamti noonu lañ ko waxee noonu waaye réseaux sociaux yi ñu toll ak information ñëpp di partagé moo taxit ñun dañ leen di vérifier information yi ba mu wóor ñu daal di leen koy partagé lii mooy information bu baax bi. D'ailleurs ci musique la ñuy des gis ngeen ni yéen a ngi xaar wàññi ko bu Youssou Ndour ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy partagé saa yu annoncé benn single rek doo tudd album single la rek ñëpp partagé ndoo ko diggante bërki démb ak tey ci réseaux sociaux yi ñi ngi xaar 22h fi mu ne nii ba daal di partagé ndoo ak yéen li nga xamante ni roi du mbalax moom wàññi ko Youssou Ndour moom lay wàcc. ci réseaux sociaux yi déjà moom gars yi nga commencé annoncé couleur yi hashtag bi miin ngeen ko sunu net la Facebook Twitter wala Instagram après ñu ku ci nekk seen commentaire ci son Youssou Ndour bi fas yéene peut-être yëngal jamono ci ñu ngi koy xaar à partir de 22h seen commentaire suba ñu partagé ko ci émission li xew ci biir internet bi jaajëfal leen waxtu wi jot na ba suba ci beneen effectivement moom mooy seul musicien Afrique fii ci Afrique bu am plus de 100 et quelques vues sur YouTube 100 millions de vues ci 7 seconds effectivement gis naa xale yi di ko partagé ci TikTok Facebook fu nekk di ko partagé voilà moom moo ni toll jaajëfal leen loolu yëpp dañ ko détaillé suba fekk son bi génn wàññeeku bi génn ñu daal di koy partagé ndoo ak yéen boo tax lépp rek à partir de 22h la ñëpp di xaar fi mu ne nii jaajëfal leen jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi wax nañ ko semaine bi la lundi ba jeudi à partir de 13h30 bu journal bi jeexee rek ñun team bi ñu daal di ñëw échanger ndoo ak yéen mais surtout di leen jox information yu wér te wóor yi jàll ci réseaux sociaux bi certes mais gannaaw bu ñu vérifier fact checking bi dañ koy defandoo ensemble jaajëfal Pierre Da Silva mi nekk ci ginnaaw jox leen dig daje ba suba incha allah. lakkal mairie sidi wiiri sidi goes wiyaata goes lakka mairie yeah sidi goes wiyaata goes yeah sidi wiiri goes wiyaata goes yeah